est-ce que xam nga ni bokk na ci Seydi Hadji Malick li ko yàlla defal nga xam ni loolu cadeau la may suñu borom la may suñu borom la mooy njaboot du deret gi la yàlla booleel njaboot gu nekk dafa participer ci sa liggéey ci temps bu mu ko yelloo xoolal nit dina nekk waykat mu am doomam muy tailleur ah waa mécanicien waaw di nga nekk baykat sa doom nekk sàmm xëy ngañ baay ñu ngi lay ziar baax baay xoolal mais Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ah bi mu génnee àdduna après ñeent fukki at nga gis ak njabootam njabootu deretam gardeel ko héritage bi mu bàyyi ba su dellusiwaatoon day réer mooy lan mooy bu fi bàyyi woon benn yokkal nañ ko ci téeméer ah bëri na xol ku génn àdduna bàyyi ak njabootam bàyyee leen kër ak i milliards 5 ans rek laa la may boo ñëwaatoon da ngay ànd ñoom léegi ah bëri na koo xam bi muy génn àdduna bàyyiwul dépense amul kër 5 ans bu ñëwaatoon ay doomam dugal ko ci kër ah bëri na ku génn àdduna bàyyi compte bàyyi ay kër 5 ans bu ñëwaatoon compte ba day yokk kër yi gën a yokk Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ci wàllu àdduna loolu la ko yàlla defal ci wàllu njabootam mooy après 40 ans bu ñëwoon bu doon benn zawiya la fi fekk na fi fukkam ah waaw bu doon ab téere benn téere la fi bàyyi njabootam bind nañ ay téere ci ginnaawam bu doon fukki nit la jàngal njabootam jàngal nañ téeméeri nit ci ginnaawam loolu nag lu jafe la ci nitu yàlla may ko dama mas a seeti benn muqaddamu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ca Égypte mi ngi nekk damay fàtte quartier ba Madinatu Nasr moom moo defar maydaanul fadli wal ifdal fii Jawharatul Kamal xam nga téem dama ko mas a seeti mu wax ma benn wax bu am solo moom muqaddamu cheikh boobu di nitu yàlla waaw bi ma ko waxee Sénégal nanga mu ni ma man de musul ñëw Afrique mu ne ma Seydi Hadji Malick ci gént la ko mas a gis waaw mu ni dafa am lu mu doon liggéey ci tarixa bi ñi wan ko ne ko lii ngay liggéey ci tarixa bi cëru Malick Sy la li mu doon liggéey ci tarixa bi mooy moom li ko yàlla defal héritage boobu ba ñu génn njabootu deretam xam nga ku ne xam na ni naar dafa bëgg héritage yu deret doom moo tax boo xoolee royaume yëpp ci dëkku naar yi la nekk kay waaw ah xam nga tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Chérif man nga see nekk xalifa ah say doom bañ koo jël man nga see nekk muqaddam say booñ bañ koo jël ah Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu xulafaa yi mu am ñi toogal fi yonent bi toogal fi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif duñ njabootu deretam Seydi Hadji Malick kenn du werante xilaafaam ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif te pourtant santul ay dara ah kay léegi nag ñu ni ko cër boobu cëru Malick Sy la waaw mu duggal xalwa di laaj kan mooy Malick Sy ñu ni ko xalifa cheikh la bu nekk sow jant mais dégg mu ñaan yàlla laaj lan la defal yàlla wala mu defal tarixa bi ba cër boobu yàlla jagleel ko mooy héritage u Cheikh Ahmed Tidiane du jóg ci njabootu deretam ah nee na ci gént gi ñu wax ko ne ko len na ko may mooy giiru dundam mësul teggi tànkam ci sharia amul it benn doomu deretam bu juddu te fekk na tànku shariaam tànkam mi ngi tegu ci kaw sharia tada boobu la ko yàlla defal